taxoon ñu soot ñu daal. Ouzin Keita boo waxee ci Sénégal dama ciy wax tuuti parce que ñun bu ay footballkat yu bett lañ woon xam ne ni ci football. coupe du monde du lu ndaw coupe du monde bu sax mooy demee rek jàppal ni yow sa àdduna baax na parce que coupe du monde lu ñëpp a fi ñoom Neymar Cristiano Ronaldo ñoom Messi ñëpp fay daje. tey nag bu ñu demee dana war a kontaan gënuñu Zambie gënuñu ko demoon Mali gënuñu ko paxey Mauritanie tamit paxey gënuñu ko gënuñu Libye ku ne way ne fi équipe nationale ñun ñoo mujjee way bul ne nag ñun ñoo leen parce que ñëppay way ay waykat lañ octave lañ way ñuy woy octave ku lu ci ko wégal ko bu fi yemoon sax mu neex parce que ay waykat lañ Youssou Sénégal na yo Sénégal nga ca gàllama Sénégal na yo sulma bo ala boo jee yow lion yi moo ñu tere nelaw fokk naa man mi Sénégal moo tax duma leen bàyyi wóolu naa Sénégal buri la ñuy yaakaar si lion yi